cheikh bi soxna si neena day dafa am febar bo xamne dal mom nga wala bok ngant lo xamne muy julli dal il faut que dafa war di japp rek wa ndax xamna ni nim ko waxe dal dafa melni njappam dal dudul yag muni buy julli fo mu japp muni nak est ce que dina man su julle timis rek mu tek ci ge su julle tesbar rek mu tek ci takusan ndax nonu ni njappam di gaaw di toje ma nga xamni mo xamni ni febar la ci mom alhamdulillah ki nga xamne dafa am ngant su bëgge taxaw julli rek wala julli ku nekk faaw rek mu laabal ko ndax am njappam day toj mun da garder ak laab digante yaari julli koku sharia du ko may muy boole ay julli su fekkee ne jàpp mooy farataam ndax manes naa jàppal juróomi julli yi ci lu dul ëpp coono boo xam ne buy dal mukallaf la kon na fexe ba góorgóorlu ba julli gu jot ku nekk rek mu jàpp daal di koy julli su fekkoon ne li koy gaar nag luy waral cangaay la ni ko jigéen joo xam ne li ñuy wax dereeti jorgel daf koo gaar nga xam ne fu mu toll ku ne dereeti mu ngi génn kooku may nañ ko muy sangu yetti yoon waaye du sangul julli yépp su tisbaar jotee ba tegal ab diir mu dem sangu daal di julli tisbaar ak takusaan bu timis jotee ba tegal ab diir mu sangu julli timis daal di julli jee bu fajaree mu sangu julli kon yetti ca ngaa yooyu da koy sangu ci 24 heures yi waaye nag kii jàpp moom kooku mu julli yépp da leen di jàppal والله تعالى أعلم.